أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان وتمكين mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaare di leen baalu xaq te di leen baal di ñaan ci borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal suñuy bàkkaar ñëw nañ tey ci suñu dar sa tey bi mu nekk téere boo xam ne dañ ko fee teet bu re nag waxoon na ne sama téere bi yow mi nga xam ne danga jàngi arab rek bum tax nga jóg mukk songu téere bi danañ ci yegg lam ca wax téere bi daa dëñtaluk lay ci ñi doon wax ne Cheikh Ibra jàngul ba yow mi koy xool di ko déglu gis koy teg ko bët ñu ne la téere bi Cheikh Ibrahima Faal ko bind ñu ne li tax mu di benn téere bi dafa nekk loo xam ne ay mbir moo taxoon ak tontu comme sëñ ma yaara jum ak ñam tontu ci téere bi waaye Sëñ Tuubaa mi doon bind Cheikh Ibra bëggutoon mukk ñu naan lii sëñ boo ko bind lii Cheikh Ibra ko bind kon tegoon na xalimbaam ndax wormaal gu mu wormaal sëriñam téere bi Cheikh Ibrahima Fall mu ngi ko bindee Gànjul Cheikh Ibra Fall ku ñuy wax Ahmadou Roqee Fall mooy baayam Ahmadou Roqee moomu ku ñuy wax tamit Ahmadou Fall mooy baayam Ahmadou Roqee turam dëgg moo nekk Muhammad Roqee Fall bàyyi sëñ Ahmadou Roqee di maam ci Cheikh Ibra moo nekk sëñ Ahmadou Fall kon kooku julliteem ak féetewoo gu ñu féetewoo yenent bi lu leer la kon ñu ñëw ci mbind mi nga xam ne da ko bind daf ko taqdim jiital ko comme niñ ko xamee ci bindkat bu nekk a'uuzu billahi maa ngi muslu ci mbaaxuk yàlla mina saytaani rajim ci seytaane moom génnee ci yërmandeem dàq ko jam ko al murjam mooy ki nga xam ne ay baat dal na ci kawam yoo xam ne dara rafetu ci ba am ci yuñ ko dëkkal bismillahi rahmaani rahim Cheikh Ibra dina ko firi ci biir téere bi ñun ñu firé niñ ko tàmm firé waaye bu Cheikh Ibra firé bismillahi nga xam ne kiy wax boroom xam-xam la bismillahi ci tur yàlla lay tàmbalee ca daara ja noonu lañu ko doon jàngalee de arrahmaani yàlla mi yërëm ku ko neex ci àdduna arrahimi yàlla mi yërëm julit ña ci àlaxira wa sallallahu yàlla na buur dolli xéewal taala moom buur bi kaaya bi ala sayidina ci sang sunu muhammadin muhammad wasallamata dolli ko mucc taslimanta dolli ko wóolu wasallamata dolli ko teral tasliman ak teranga la xawla kenn amut pexe mu jub mel nanga ko bëggee wala quwwata kenn amut kàttan ba mën cee def dara lu sotti ba yegg ci dayab nanga ko bëggee ilaa billahi ndere yàlla da caa jàpp al ali yàlla mu kawe mi al azim yàlla mu màgg mi wax ji nag ubbeewu ko xiila amut taraddadun amut xilaafun amut xaalibun amut yooyu yëpp nga da nga gis xam naan sama wax ji li gën a not li gën a def nii li gën a def déedéet moom dafa ñëw ne la xaala ki wax ji mu ne xaala wax na a cheikhu sëriñ ba al imaamu njiitu saaliki ña nga xam ne dañoo sóobu ci way yàlla kon moom bi muy bind téere bi xam ne ne ku teg sa tànk ci ngirum sóobu di sàkku dara ci mbirum yàlla nee na mooy sa imaam mooy la jiite
kon Cheikh Ibra sëñ Tuubaa xor-xorewut daa xool te daa gis te daa xam te daa xàmmee moom Ahmadu ndax ne nabahtani tanbiha laa yaxfa alayhi sayun juddali bil laxfa loolu moo tax mu jël Cheikh Ibra def ko baabul muridin ndax Cheikh Ibra mooy imaamu saalik